combat SS grand combat baa ngi noonu ndeysaan Pambaay bu Thiès R100 ak Ablaye Diop Yoff ndeysaan boobee grand combat bi journée Lamp Fall production la ndeysaan drapeau Catalina ndeysaan borom Seras maam ndeysaan waaw maam Cheikh borom Seras ndeysaan xale bi mën a maye teranga waaw bu am yëg ci doomu aadama ndeysaan xale bu yaru xale bu baax xale bu kenn ràññeewul ci nit ñi ca bi mu nekkee ci làmb yàgg na ndax ba muy jaayal Gaston Mbengue bi daa yàgg kuñ ne kuy samag ñu ne Abdou Lahat Ndiaye waaye boo làmbul dañ lay laaj waay waa kooku rakku Abdou Lahat Ndiaye la rakku Makan Mbengue la doomu Gaston Xaali Mbengue la tey la journée le 2 décembre wallaay ndeysaan lii nag commencement la de dañuy nuyoo rek après ñu ngi ñëw ci kanam inshallah loolu leer na ndeysaan mi ngi noonu arbitre baa ngi waaj a sifflé ndeysaan arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan te nekk samedi 2 décembre 2023 ndeysaan stade Arène Nationale journée Lamp production ndeysaan drapeau Catalina borom boisson yi ci Arène Nationale ndeysaan moom Catalina waaye grand combat baa ngi noonu ndeysaan Abdoulaye Diop moom ngeen jaakaar lool waaye Pambaay bu Thiès R100 moom ngeen féete càmmoñ ndeysaan arbitre baa ngi wax ak ñoom arbitre bi si loolu tale baa ngi leen ñu toog di xool rek arbitre bi si loolu wax na génn seen diggante ndeysaan arbitre bi si loolu na génn seen diggante ndeysaan Pambaay moo féete càmmoñ Abdoulaye Diop moo féete ndeyjoor moom ngeen jàkkaar lool noonu waaye ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk tànk góos nga jiital loolu moom si jaaxal Pambaay nga def déplacement di arrière waaye Abdoulaye Diop ngi dox ci tawam waaye ba léegi sa loxo yi laalante guñu nag Leewtoo bi sorante na trop Leewtoo bi sorante na trop waaye arbitre bi dina la jox avertissement bu nu amul sensé ndax jox na leen verbal léegi nii xale yi li ñu fi bëre léegi waaw ñoom def grand combat bi di bëre nii moo ma jaaxal Pambaay lu muy bëre nii lii lan la moo ma jaaxal déplacement yi waaye lamb kër gi la ku ci nekk am na lu la sa ay conseil arbitre bi nee na taxaw leen ngeen bëre xam naa ne bu benn song la nar a doon nag combat bi mën naa jeexee ci benn song nga yaakaar ko damaa xam ne li ñu lay doon nii ku ci nekk yaa ngi calculer sa morom ndeysaan ñu ngi noonu Pambaay bu Thiès R100 ak Abdoulaye Diop Yoff ndeysaan Arène Nationale bi nee na teg ndeysaan arbitre bi amul dina la jox avertissement waaw Abdoulaye Diop jël na benn avertissement waaw Pambaay tamit jël na benn avertissement ku ci nekk am nga benn avertissement di leen bëree avertissement moom neexut bi lay gis nga leen bi lay joxe avertissement rek ci la loxo yi commencé laalante dinañ jege woon de par force Abdoulaye Diop Yoff Pambaay R100 ndeysaan ñu ngi lew doo rek waaye Abdoulaye Diop mi ngi jéem a xubbu ndeysaan Abdoulaye Diop day xab day nappe da koy napp waaye mu ngi daw da koy napp tese ko xool
ndeysaan Ablaye Diop Yoff Pambaay Thiès te diggante Dakar la ak Thiès chaque jour derby la ndeysaan waaye tamit nee naa la su demee ñu jàlloon tamit waa Dakar ñu am 2-0 waaw ci kaw Thiès waaye tey tamit waaw Dakar ñoo am 1-0 waaw ci kaw Thiès moo ma jaaxal waaye Ablaye Diop ngay gëdd mu ngi gëdd di dox ci kawam ba door mu daanu dam waaye jàppante nañ la ilaha illallah jàppante bu njëkk bi lu ne mën na cee am waaye Ablaye Diop ma koy kor ba door mu daanu di am Ablaye Diop dafa ñëw pour xeex ak moom waaye waa yëpp a ngay yuuxu waa yëpp a ngay yuuxu waaye waa Thiès ne tekk di déglu moo ma jaaxal Ablaye Diop waaye dafa mel ne premier jàppante bi premier souffle bi génn na. waaw. instant bi ñooy ku ci nekk yaa ngi à part. ku ne ñam nga. ku ci nekk yaa ngi à part xam nga sa morom. ku ne ñam nga. waaw ku nekk pese nga sa morom. waaye du dellu. du delluwaat. ku nekk xam nga sa morom lu muy posé. Ablaye Diop Yoff Pambaay Thiès ndeysaan ñamante nañ xam nga xool combat calcul la waaye Pambaay mi ngi dellu ginnaaw lu xew la moo xew moo ma jaaxal ñaari mbëri man moo ma jaaxal ñoom ñaar ñëpp waxantewul lool lii de. waxantewuñu woon lii moom. waxantewul lool lii de. waxu ngeen doon ñu doon lii de. waaw waaw réeroo ngi bëgg a am. moom may bëgg a jaaxal. ko daa mel ni ñu ngi bëgg a am ak réeroo. waxu ngeen doon ñu lii nag. waxuñu woon lii de. waay bëre leen. lambu xale la de. attention. waaw waaw. Ablaye Diop. la ilaha illallah. waay Pambaay mi waaw woho daan na ko jël bu amul benn werante la ilaha illallah jël bi rëy na la ilaha illallah o Pambaay Thiès waay nee na mooy borom Dakaru loolu la wax sànq bi baax nee na moom mooy borom Dakaru Pambaay ndeysaan